ay samay sët tey moom waxu Sadio laa leen di wax. léppoon amoon na fi benn dëkk bu sori benn buur bu ñuy wax njaayeen moo fa nekk. moom nag mu nekk buur bu baax bu tabe yërëm waa dëkkam te jàppale leen. yàlla nag benn doom bu jigéen la ko may nga xam ne daf ko bëgg teral ko. mu ngi tudd Linguère Sadio waaye yàlla dafa def Sadio dafa nekk xale bu réew bu dëgër bopp sañ te dañ kumpa. loolu nag jaaxal papa ji loolu luñ ko wax bu mu def rek loolu lay def saa yu yeewoo. dañ koy ne bu mu génn kër gi waaye day génn dem foowi ba saa yu ko neexee mu daldi ñëwaat. kenn ñemewul wax ku wax mu jàndi la wala saaga la wala matt la. ñiy liggéeyal papa ji kenn ñemewul wax. ñoom nag dañuy jëfandikoo li ñuy wax ay xërëm. saa yu yeewoo dañ koy ne bum ci laal benn waaye saa yu yeewoo mu am bum ci laal ba yàlla def mu laal bi nga xam ne moom moo ci gën a bon mooy seen jaan sacré bi. bim ko laalee kër gi yëpp riir papa ji tiit jaaxle xamatul léegi nu muy def. ci la papa ji nag wooloo ay nitam mu daldi leen ne dama bëgg ngeen woowal ma muy sëriñ muy njabarkat muy xërëmkat ku munta doon ku ma mën a fajal sama bopp doom bi rek dama jaaxle fu mu toll ni. ci lañ ko wooloo nag benn borom xam-xam bu mag pour mu fajal ko Sadio. waaye ki njëkk a ñëw bi mu ñëwee mbéj na ko. papa ji daldi rus parewul mu xëcc nopp yi mu saaga ko dóor ko ba kooku mujj daw. ñu woowal ko keneen kooku it bi mu newee daf koy faj. bu ko newee na wax dara Sadio du ko tontu. bi mu demee ba tàllal ko loxoom pour ñaanal ko ci la Sadio xampee loxo bi matt loxo bi baaraam yi dagg. papa ji nag jaaxle loolu guddi yi du nelaw lekkatul naanatul. guddi yi day génn ci biti toog di xalaat lan la war a def pour doomam Sadio bi. ba yàlla def benn bés fu muy taxawee noonu mu dégg ku koy woo. mu gestu mu gis benn fas bu weex tàll mu daldi tiit. fas bi nag daldi koy ne buur wuyu ma fii man la sa maam. buur daldi jaaxle ci la ko newee sama maam kañ la nekkaat fas man maamu nit laa amoon di yow yaay kan nga ne ma. fas bi daldi koy ne man la sa maam. Sadio bi mu laalee jaan boobu ci la jaan bi mer daf ko naroon defaat jaan man ma ne ko man na ma defaat fas. buur gënati jaaxle mu ne ko maam léegi nag nu ñuy def. fas bi daal di koy ne léegi moom puisque man nekk naa fas mën na am ma mën ci dara. dangay fexe ba moom fasam bi fu muy nekk man ma dee nekk foofu léegi ma nekkaat fasam. moom dafa dëgër bopp dafa sañ même bu xamee ne que duma fasam moom dina war ci man loolu xam naa ko. papa ji ne ko bu dee loolu kay moo koy faj kay man kay loolu dama ciy d'accord maam man de jaaxle naa ay waa ji leen lu ñuy def ak Sadio man de waaru naa. maam bi daal di koy ne bul am dara loo ciy ragal léegi man moom suba su ma yeewoo dinaa taxaw ci buntu fenêtre am bés bu ne dañ koy ne bu mu génn waaye day war fasam mu daw génn dugg ci àll bi dinaa fexe ma yóbbu ko ci àll bi. buur bi ne ko bu dee loolu yow boo ci mënee dara bon baax na jaaxle naa loolu boo ma ci mënee jàppale kay mu baax. fas bi daal di koy tontu ne ko fexeel rek ba bàyyi mag moom. ëllëg bu mu jotee nag comme niñ koy defee saa yu ne yeewu nañu Sadio mu ngi toogaat di xool nan lay def. ci la ñëwee mu taxaw ci buntu fenêtre am comme nu mu koy defee saa yu ne
mu daldi woo fasam bi ci la fas bu weex bi daldi ñëwee mu war ci moom nag dafa sañ ragalul dara bi mu gisee ne bi fasam taxul mu yéeg fas bi nag yóbbu ko ba ci digg àll bi mu ñëw nag di wan ko ñaari yoon mu daldi koy ne Sadio gis nga fi ñu toll nii nag ñaari yoon lañu am nañu ñetti choix dellu ci ginnaaw wala jaar càmmoñ wala jaar ndeyjoor Sadio ne ko man kay dellu kay duma ko def mu ne ko waaye yoon yi de ñaari yoon la am na ndeyjoor ak càmmoñ ndeyjoor bi mooy yoon bu baax bi waaye càmmoñ bi moom yoon boobu baaxul boobu moom man mii ci sama bopp di wax ak yow bu ma la koy wax sa damay ragal léegi moom fexeel rek nga wax ma ban boor nga ci bëgg ñu dem Sadio nga koy déglu mu ne ko càmmoñ bi moom képp ku fa demoon dellu siwul Sadio ne ko yóbbu ma ci càmmoñ bi man fi ngay ne fu tiitu foofu laa bëgg a dem mu ne ko Sadio man ci sama bopp ñeme mu ne ko yóbbu ma ci càmmoñ bi laa wax càmmoñ bi demal laa wax aja fas bi ne ko loolu nga bëgg man ma yóbbu la bu dee loolu nga bëgg rek ñu dem ci la ñu demee jaar ci yoonu càmmoñ bi mu nekk àll bu tiitlu bi nga xam ne garab yi amuñu ay xob gisuñu picc dégguñu dara ñuy doxee noonu ci àll bi naaj bi mu ngi tàng sonn nañu xiif nañu mar nañu fas bi bu toogee ne ko Sadio ñu dellu ginnaaw Sadio ne ko déedéet dama bëgg a gis continuer ñuy continuer noonu di continuer noonu ba yàlla def xiif ak mar daaneel leen ñu daldi xam bi ñu xammalikoo nag ñu gis ñu ngi nekk ci benn buntu gorot boobu nag ñett ñu góor ñu ngi taxaw ci seen wet yore ay lekk ci la Sadio waxe waaye yéenay ñan ñu ne leen dañ leen indi lekk ak naan war leen toppatoo ci la ñu joxee Sadio ndox mu naan ba màndi ñu jox ko lekk mu lekk ba suur kenn ki daal di ne léegi moom defe naa yafal nañ léegi moom defe naa li ñu bëggoon de am nañ ko moom Sadio daal di kontaan bi ñu koy wax loolu mu ne ko soo paree rek ñu wax la li ñu bëgg a def Sadio ne fas bi yow loolu ragal yow lekkal ba suur lekk bi neex ba dee amul dara loo fiy ragal yaa ngi doon ndax fii dafa tiitlu lan moo fi tiitlu wala ñuy indil nañ ñu lekk bi neex ba dee la def man wax naa la lii laa bëgg di gis li ma musut a gis te def lu nga xam ne moom lañ may tere dama bëgg a xam lépp fi Sadio di waxee loolu nag ci la ñetti góor yooyu duggee ci biir grotte bi fas bi nag daal di koy ne Sadio yéegal sama kaw ñu daw léegi ñu dem lekk nañu ba suur ñii dugg fii wóoluwuma leen xawma ay lan lañu Sadio waral sama kaw ñu dem nga bàyyi dëgër bopp gis nga bi ma la waxee biñ fiy jaar xamoon nañu ci yoon bi man li ma nar a gis ñemewuma ko yéegal sama kaw ñu dem Sadio wuyuma Sadio ñu dem Sadio moom mu ngi taxaw rek di ko xool di ko déglu muy wax bi mu ko dégloo ba mu wax ba pare muy continuer mu ne ko Sadio waral sama kaw ñëwal ñu dem balaa ñii di génn xamoo lan la ñuy indi wala lan la ñuy def ci la Sadio newee man de dama bëgg li ngay wax ñoom lu ñuy def loolu laa bëgg a xam loolu ci boppam kumpa boobu laa bëgg a gis mu ne ko Sadio loolu xajul ci say bët yéegal sama kaw ñu dem boo demul man damay dem ma bala fi de yéegal wala ma dem ma bala fi Sadio yéegal sama kaw Sadio nga bàyyi dëgër bopp ngir yàlla yéegal sama kaw Sadio ne ko man mii ma ne la li ngay wax li loolu laa bëgg a gis booy dem demal ci la fas bi dawee
mu bàyyi fa Sadio moom kese. Ndekete nit yooyu duñu ay nit. kenn ki ci la soppalikoo nekk jasit, keneen ki nekk jaan bu am ñaari bopp, keneen ki nekk segg bu am ñaari bopp. Jasit bi moom ñetti bopp la am. ñu ñëw ak seeni riir ak seeni yuuxu. bi leen Sadio séenee nag moom ak sañaayam ak dëgëraayam bopp, mu tiit ba nga xam ne foofu la tiitaange yem, xamatul lu muy def. mu woo fas bi fekk sori na. Sadio yuuxu commencé di daw, muy yuuxu di daw, mala yi di ko topp. Sadio di daw, mala yi di ko topp. Sadio di daw, mala yi di ko topp. fala Sadio commencé di ne wuy fas ñëwal sama xarit, dootuma dëgëritu bopp. billaay beneen yoon soo ma waxee mu ma jaar fii dootuma fi jaar. wuy baal ma, dootuma ko defati. bi Sadio waxee loolu nag, bi ko fas bi déggee ci la delloo ginnaaw. mu ñëw mu jël Sadio mu nekk di daw, mala yi di leen topp. ñuy daw, mala yi di leen topp. Sadio di ko ne dawal loo man bëgguma ñu lekk ñu. wuy yaay, wuy dootuma fi ñëwati, wuy dootuma defati liñ ma waxut, dootuma dëgërati bopp. léegi nag ci la ko fas bi waxee, Sadio dama la bëgg a wax dara, soo bëggee ma dimbali la da ngay jël ci sama karawu bopp ñetti karaw, waaye soo ko jëlee tamit dama bëgg nga wax li nga xam ne loolu nga war a def. boo jëlee ñetti karaw yi nga wax ne que man dootuma dëgërati bopp, dootuma réew, dootuma jàndi mag, dootuma def lu ma sama waajur yi santu. ci la Sadio daggee ñetti karaw yi, musul nangu nit wax ko dara mu def ko. mu wax, man Sadio ni si bés tey dootuma dëgërati bopp, dootuma sañati, dootuma laal lu nga xam ne laal loo nooñ. fu mu toll damay nekk di déglu samay yaay ak sama papa ak samay waajur ak mag yi liñ may wax. bi mu ko waxee noonu nag ci la sànde karaw gi. mala yooyu toppoon seen ginnaaw ci la ñu lakkee ñoom ñëpp. noonu la ñu demee. Sadio nag depuis bés boobu mu nekkaat xale bu yaru, xale bu déggal ay waajuram, xale bu wormaal mag, xale bi nga xam ne lépp luñ ko wax bu mu ko def dootu ko defati. ci la bébé mu newee, man de bu sooba yàlla léegi dootuma dëgërati bopp. maam daal di koy tontu ne ko xale de bu dëgërul bopp déggal ay waajuram, lépp lu mu bëgg lu baax daf koy am. xale yi nag defe naa ne dégg ngeen lu leen maam wax. nekk leen ci jàmm ba beneen yoon. jërëjëf.